Je ne pouvais pas rater cette occasion. C'était mes 40 ans. Je viens de finir de descendre de scène. J'ai dit, fonce le chauffeur. Avant qu'elle termine, que je vienne te saluer, te respecter. Wow, loolu du woon ñàkk yàlla xam na ne dama ne am na benn moment maanaam yàlla na yéex a commencé quoi pour booba na terminé mën a ñëw Kumba yow dañ lay màggal bés bu ne kii occasion la occasion yi dina ñëwaat vraiment je te félicite pour ton parcours li nga def dafa rëy def nga ko pour askan wi def na ko pour fans yi waaye def na ko pour Sénégal yëpp kon Coumba Gawlo ca kaw ca kanam man nag mënuma nekk sa ci scène bi parce que dama joué 3 heures de temps pare ñëw pour fekk ko fii te xam naa ne gan yi bare nañu invité yi bare nañu ma di leen nuyu yéen fan si Coumba Gawlo Seck yi maa ngi leen di nuyu yaayam di nuyu famille abonné leen te ngeen activé cloche de notification bi ngir bépp xibaar boo xam ne rek dugal nañ ko ngeen mën ko jot abonné leen te ngeen activé cloche de notification bi ngir bépp xibaar boo xam ne rek dugal nañ ko ngeen mën ko jot What a foolish way, so I'm
Bonsoir. Non, je ne pouvais pas rater cette occasion. J'ai été 40 ans. Je viens de finir de descendre de scène. J'ai dit, fonce le chauffeur. Avant qu'elle termine, que je vienne te saluer, te respecter. Sirei sama, mai sama, sirei sama, mai sama, sirei sama, mai sunuma, sirei sama, mai sunuma. Waaw waaw, loolu du woon ñàkk yàlla xam na ne dama ne am na benn moment maanaam yàlla na yéex a commencé quoi pour boobu ma terminé mën a ñëw Kumba yow dañ lay màggal bés bu ne kii occasion la occasion yi dina ñëwaat vraiment je te félicite pour ton parcours li nga def dafa rëy def nga ko pour askan wi def na ko pour fans yi waaye def na ko pour Sénégal yëpp kon Kumba Gawlo ca kaw ca kanam man nag mënuma nekk sa ci scène bi parce que dama joué 3 heures de temps pare ñëw pour fekk ko fii te xam naa ne gan yi bare nañu invité yi bare nañu ma di leen nuyu yéen fan si Kumba Gawlo sekk yi maa ngi leen di nuyu yaaya di nuyu famille abonné leen te ngeen activé cloche de notification bi nga bépp xibaar boo xam ne rek dugal nañ ko ngeen mën ko jot